daleen ak jàmm ci seen bii di Makane bi TV Makane bi TV di leen indi ay information yu wér te wóor ca tàng-tàng ba di la wax ne kat nga daal di abonné bés cloche de notification bi pour vidéo bu dugal rek ngeen mën cee jot. mbégte ak contentement la ñu am saa su ne di ànd ak yéen seen bi di Makane bi TV woy leen di abonné te ngeen di activé cloche bi waaye bu leen fàtte di aimé vidéo yi bu baax a baax sama gars yi ñu ñëw ak yéen si li nga xamante ni mooy xew-xew bi nga xamante ni mooy xew jamono ji si biir Sénégal rawatina biir Ndakaaru Ndiaye di ay manifestation te li koy waral nag di leen li nga xamante ni mooy diggante Ousmane Sonko ak ki nga xamante ni mooy di Adji Sarr Ousmane Sonko moomee nag si leen di leen fàttali nag depuis fan yëpp ñu ngi ko tëj fi nga xamante ni mooy këram ba tax nag kenn mënu faa dugg. tax na ñi nga xamante ni ñu ay mbokkam di député maire ñoom nag dañoo naroon a forcé tey li nga xamante mooy barrage yooyu pour dem seeti ko foofee noonu sa këram waaye jëluwuñ fa lu leen neex benn yoon ndax dañ leen a gaase la këramisan ba ñu daw waaye nag ki nga xamante ni mooy Birame Souleye Diop nekk député maire nekk maire fi nga xamante ni mooy Thiès Nord moom moomee nag tey na dañ ko teg loxo ba yóbbu ko fi nga xamante ni mooy police centrale ñëw wax si leen ba si nga xamante ni mooy mouvement boobu di F24 ñoom nag tey dañoo déposé woon wala tey dañoo naroon a def li nga xamante ni mooy dialogue du peuple comme ni ko président lancé ni ko tey ni def dialogue national ñoom nag tey dañoo naroon a def tey dialogue du peuple waaye dialogue du peuple boobu duñ ko mujjee amal ndax ki nga xamante ni mooy préfet da ko tere da ko interdit maanaam pour dialogue du peuple boobu noonu daal am ñu wax si leen ba tey ci ki nga xamante ni mooy Alioune Sané di vice coordinateur di mouvement bii di mouvement F24 bi nga xamante ñoo naroon def dialogue tey moom moomee nag dañ ko jàppoon démb wala barki démb moom moomee nag na ngeen xam ne tey déféré nañ ko foofee noonu fi nga xamante ni mooy parc ba